ambiance bien. Voilà, il est 14h. 14h15 ñu ngi noonu di julli xaama ñoo julli ji sax mais teewul faa ma woon leen situation bi situation ak bés gis ngeen gaa yaa ngi ñëw nànk fële gaa yaa ngi def ambiance ma ne ko gaa yaa ngi def ambiance fële voilà gaa yaa ngi def ambiance commencé ñu nànk voilà jaar yii ñaata ça fait 1000 francs ok ça fait 1000 francs alors maa ngi lay jaar dafa coono kan ñu ci xale rek jaay merci beaucoup bila gis ngeen installation bi